bon ñu déglu diggante Mansour Sy ak Mollah Morgan lu neex waay Mansour lu xew. président dañ koy saaga tous les jours mais lii kan moo ko sañoon def sa Abdoulaye ak ay Abdou Diouf. waxuma Macky Sall de Trudeau mi ngi fi Trudeau fuck you va te faire foutre léegi nañ ko dagg ba xam Trudeau man mënal na ma dara man j'ai le droit de dire Trudeau fuck you j'ai le droit de dire Trudeau j'en ai rien à foutre de ta politique de ta sale politique kooku dama ko am fii. on doit xoolal amener ou bien envoyer pas amener envoyer un commando ou bien des commandos ñu indi ko buñ ko rey ñu indi ko jaarale ko ci yoon ba mu xamante ni réew mi dafa am yoon. et puis tamit da nga koy gis sax ci média yi ku toog moo laa lay wax chaque jour nañ ko rey waaye nañ ko dem jëli waaye nañ ko tàggatee nañ ko sànni ci géej gi non nañ ko mu toog rek def muy tekk di dox ay parcours am di joobi di dox ay système am dara sa fu mu ca man pour man ay guignol yu toog ci média yi rek di menacer. mais gis nga Mollah Morgan moom sëriñ bi wax dëgg neex yàlla fii ak weer buñ ko demul jëli ji ma xam ne on n'a pas un état lañ dem jëli kii waaye moo gën Canada c'est pas. mais malgré tout ça nañ dem jëli Mollah Morgan loolu mooy dëgg soxna. Macky Sall man bu may dugg fii dugguma fi en tant que sénégalais dugguma Canada en tant que sénégalais. état aussi dafa war a tegu ci. man dama dugg Canada en tant que espagnol laa duggee fii un espagnol bu bugg a dem Canada ñu am ay politique d'immigration ma dem dugal ñu accepté ma en tant que espagnol ma jël sama passeport espagnol ñëw fii en tant que espagnol mais nan la ma ay sénégalais seen gouvernement bu ko dem jëli un espagnol résident au Canada gouvernement sénégalais dem yor loqati un espagnol indi ko Sénégal. mais ay non ay nit ñooy wax ak moom. waaw est-ce qu'on ne devrait pas commencer mais parfois il ne dit pas la vérité. ba pare même s'il dit la vérité de la manière bi mu koy waxee c'est pas normal soxna si état dafa am ay yoon. Adji Sarr day sosal ku ko neex te kenn ñimewu ko plainte man damay wax ku ma neex te kenn ñimewu ma plainte loolu foofu moom xaw naa fa nuru Adji Sarr nag moom. Adji Sarr day fenal ku mu neex ne ku mu neex tëddee na ko wax ku mu neex te kenn ñimewu ko porter plainte man damay ñëw yulli ku ma neex di wax lu ma neex di ko teg ci ku ma neex te kenn ñimewu ma porter plainte ñaar yooyu moom maag Adji Sarr ko nuróole côté boobu moom vraiment man ak Adji Sarr nuróole nañ ko xaw ma nag Adji Sarr nag moom Sénégal la ne di wax di ko teg ku ko neex te ku mu neex moom ku ko neex la ñuy porter plainte mais moom kenn amul fit kii ñam na ma kooku ñi moo ko porter plainte muy def ay conférence ñoom Adji Sarr bu dee kii ñam na ma kooku au lieu mu def porter plainte day def conférence. attaque bi ñu def seen kër ndax. du yoon waaw mais nag xam nga lan la. c'est parce que les gens ont laissé faire les autorités ont laissé faire nañu waxante dëgg soxna si. fi mu nekk nii buñ fa rayoon dégg na amoon na benn liir buñ ko rayoon wala papam wala yaayam papam il est obligé mu génn pour se défendre pour avoir une couverture ne man kër gi ma nekk nii Mollah def fi dara. man maa dund lu musul am Sénégal activiste buñ song këram taal ko musul am Sénégal bu muy dëj Sénégal foo nga xamee ni gars yi sonnal naa leen buñ demee bay taal ay këru famille loolu musul am Sénégal donc l'histoire retiendra que Mollah Morgan moo sonnal nguur bañ ko song ko ba songul nguur bañ song ay parents loolu Souleymane Jules Diop sax réussir ko lu mu fi wax yëpp kenn taalu kër famille am Assane Diouf sax réussir ko lu mu fi wax yëpp kenn taalu kër famille am amul benn sénégalais bu yaayam jur bu mus a réussir loolu di xeex ba gars yi paniqué wu jaaxle jommi proposé mu kajji kaay ñu jox la kër Almadi mu sànni indi oto mu sànni milliards mu sànni gars yi tiit jommi xamuñu fu ñu jëm ñu ne xaarañ taal kër famille am loolu kii nii boo ko réussir gum ci àdduna